le 9 décembre ci arène nationale Dioufy production moo woote ci combat xale combat jànk combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Guiro Seras muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec di drapeau bi ñépp di xaar mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2 loolu mooy drapeau PDG Djibi Dia bébé garga di fa laaleeg Bib Diop ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie Cheikh Bari di laaleeg Canabas Kirikou ak Boy Silla Viengolo ak Marley Junior l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye sóoraaleeg caatu Tunduba caatu Mokkal ak Sita bu Refane jeunesse ak Boy Seydi entrée ba mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 bu dee loge 10 000 francs animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman ànd ak Harmonia ànd ak Boisson King ànd ak Sapronet CNPE Senpass ak Microsen le 9 décembre ci arène nationale diggante Abou Ndiassé Guiro Seras ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll. adversaire bi nuyu nga ko ne nee nga la 24 nga defaral ko adversaire bi nga am wax naa ko léegi ku yàgg stoppé ay xale la boo xoolee diggante mag ki nga xam ne moom mooy wax naa ko léegi Fadel ama neex am na fu mu jaaroon nag Lagros jaar faak Boy Bawal jaar faak Boy Niang numéro 2 muy mbër moo xam ne bëri naag mbër yu mag yu bëree bëri bëri naag Guy gi bëri naag Ama Baldé nekkul mbër moo xam ne gan la ci lamb tey tëlewul bëri adversaire bu mel noonu nga am ko tey Bébé Diène kooku lu mu war a def ci yow comme adversaire. Ama neex champion la. waaw ñu fi lim da ngaa lim Lac Rose. waaw lim Boy Niang. waaw lim ñeneen ak ñeneen. waaw mais ak Boy Bawol. mais man la Bébé Diène. kii nii. sama papa bi taxaw. lu ma wax loolu laay def. man mbër mënu ma jaaxal. kii mooy lépp sama lépp. aw ma lu may wax ba le 24 moom moo war a wax. lu ma war a man je suis commando. daf ma bindal mission pour ma dem jël remplir sama lii ma dem mission incha allah dinaa comme ni ma ko doon waxee rek damay remplir sama contrat sama mission ñëw àndal ko. boo ne yow commando nga la 24 li la père dicté ngay def père bu la dicté ne la nga ñëw jële fi ki nga xam ne ni moom mooy ama neex ndax da ngay ñëw rek arbitre soufflé nga ne ko dañ fiy jógee. barki sëñ Fallou Mbacke bu ma yaakaar. kii lu ma wax amatuma lu may hésité. su neen ma gëmm songu ama neex damay gëmm songu ko bu neen ma gëmm dóor ama neex damay gëmm dóor ko waaw kii mooy sama lépp man xam luñ ma sat entraînement nekk si ginnaawam mais bàyyi ma jot am na loo ko waxoon ndax ama neex da nga koy wax loolu lépp kii la waaye déet kii la waaye bu nee ma gëmm dóor ko dama koy gëmm dóor ko bu nee ma gëmm jàpp ko damay gëmm jàpp ko yow mi mbaa du dara waxal ak ama neex nga kii non du dara lépp sama papa Kayre la waaw mais doo wax ak ama neex non man aw ma lu ma ko waru xam nga moom dafa nekk mag boo xamante ni day sosalaate maay dégg lu may wax yëpp man xale laa aw ma lu may yàqal aw ma lu may aw ma maanaam lu may déstabiliser wala di wax leneen ak leneen waaw moom dama ko jox cër moom xam nga di sosal doomu aadama xamoo lu muy nekkee maanaam moom fanaanuñu di ma wax lu ne mais lépp dénk naa ko suñu borom man xale laa damay dem uti damay jaay sama làmb kenn mënu maa tere jaay sama làmb waaw lu ma war a def dama koy def waaw non du loolu dafa ne man damay agressé damay mandi comprendre nga musuma ko gis te gis nga fii maanaam yàlla bu doon wane lépp kon ñun ñii saa duñ fi daje comprendre nga voilà noonu la demee nag waaw mais moom moo war a nekk mag waaw ama neex moo war a nekk mag mais moom mag bu lii la ko waa mais yàlla baax na ba le 24 incha allah non métti wu ma de mënu maa métti parce que mosuñu ma gis xam nga naka suñu noonu yàlla nag mooy teg nattu yàlla moo ma tegoon nattu moo ma gënal dee barki borom Touba te lu ma am dama koy sant yàlla suñu borom man xam nga lan laa gëm sama life lu ma am lu ma dal si àdduna da ngay xam ne ni yàlla bind na ko avant may juddu waaw man loolu la ko waa ama neex di mbër mu gaaw wax ne day këf ndax yaa ngi préparé loolu parce que buy ñëw ci yow mën nga ko bañ a gis waaw noonu la demee nag moom day këf daanee damay linjaa mais man incha allah le 24 laay dëkkal linjaa bi damay koy linjaa ba dagg si dugg tànkam waaw noonu la ko demee xanaa bu jógee foofu day bàyyi bëri daanee damay linjaa dama baaxoo lépp sama ginnaaw
mais incha allah le 24 laa déclaré Lindia bi. dinaa ko Lindia ba dagg si diggu tànkam. xanaa kon bu jógee fa lay yaa ngi bàyyi bëri nag. non loolu moo xaw ma si dara jàmm ak salaam laa koy ñaanal rek. waaw dagg ndax dagg bëri bëri. non loolu moo waxin la rek. maanaam waxin la rek. sa combat ama neex lu muy représenté ci yow ak sa carrière. waaw man nee naa la man roi des arènes laa teg sama bët. tant que jëluñu ko wala sama mag bi jëluñu ko ñaanu ko suñu papa ji. aw ma man lu may lii ko waa man roi des arènes la ñu teg sama bët pas ama neex. dafa bokk si rang bi rek. requin la buy topp si rang bi rek. requin la rek dama koy jàpp andiwaat ko rek. waaw moom waaw noonu la demee rek. waaw requin la rek. waaw noonu la demee dama koy onze. andil ko sama papa waaw di lu tax ama neex ñeme la ba ne dalee Lindia. waaw mais man bu ma ñemewul yow moom xanaa moom du daa yab waa Tëngéej. mais Lindia ni mu toll bu ne dalee Lindia. non moom dafa ne man Lindia kat laa. waaw comprendre nga. dara sëf Lindia. voilà daf ma ko sëf. te man dama baax lépp sama ginnaaw. mais essence si làmb ji laa teg Lindia bi teg sama jaasi. xeex wala bëre. ah xeex nga indi wala bëre. non moom ndeysaan du xeexat nag. waaw. du xeexat day ñëw bëre. non man sama papa lu ma wax rek lu ma la waxoon rek. nee nga du xeexkat ndax danga koo dàq xeex. waaw sama papa lu ma wax rek loolu laay def. yéen ñaar ku dàq ñeme na xeex ah est-ce que ñeme na xeex. non Babacar yow seetaan nga ma ba taay. wax nga ba taay. waaw mais xeex bala ni wax nga ba taay xam nga ina hiwrade kala ko ɓiɗo pulle Fouta woni jeejam pulle Fouta ɓen ɓe Guinée Conakry Babé Ndiaye na hiwrade ɓe fof Kammabi Koundara Tundi Madina Popadara Kula ko walliɓe won ton ko mi wonno janngude toon min komi kula mawde mi jangge alquran kañum mate ɓe Guinée Bissau na hiwrade ɓe fof eɓe Sara Boyɗo kanko Amaneex Seck no woni o pulle Fouta liɓatamo woni o miɗo pulle Fouta liɓatamo inchallah toronela Allah min mi liɓamo par ce que min ko ɗo mi woni Sénégal ɗo Sénégal e Guinée fof ko gotum waaw falama lan noon nattude kono min o wata lan nattude ko Amaneex Seck o innete waaw woni noon pulle Fouta liɓatamo te Salla Jawi noon tori o noon fof duwa non man xam nga nit ku nekk xam nga man Sénégal laa juddoo fii laa yoroo ama neex ëppaloo mu fi dara carte d'identité sénégalais laa yor man fii laa xam mais nit tamit xam nga foo nga gestu say mbokk. Le 9 décembre ci arène nationale Dioufy production ma woote ci combat xale combat jànk combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Guiro Seras muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec di drapeau bi ñëpp di xaar mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2 loolu mooy drapeau PDG Djibi Dia bébé garga di fa laaleeg Bib Diop ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie Cheikh Bari di laaleeg Canabas Kirikou ak Boy Silla Viengolo ak Marley Junior l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye sóoraaleeg caatu Tunduba caatu Mbokkal ak Sita bu Refane jeunesse ak Boy Seydi entrée ba mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 bu dee loge 10 000 francs animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman ànd ak Harmonia ànd ak Boisson King ànd ak Sapronet CNPE Senpass ak Microsen le 9 décembre ci arène nationale diggante Abou Ndiassé Guiro Seras ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll